présidentielle dana am ci dëkk bi te président Sonko du compétir da ngay nax sa bopp te da nga bëgg plonger dëkk bi ci instabilité. am na nag ñoo war a wax boobu ba léegi te waxuñ danañ mujj a àtte te doo moytul dana. ñaar jàmm d'accord. sëñ Diallo xam nga les sociétés post-coloniales. li tax ñi fippu li ñuy waxtaanee nii ci la bokk kooku ku ñuy wax Achille Mbembe moo ko bind ci livre am léegi li Chara wax jooju maanaam li koy commenté da ngay lire le livre de Cheikh Yérim Seck Afrique le spectre de l'échec maanaam ay nit ñoo xamante ne bii depuis les indépendances les logiques de conquête de conservation et même de se maintenir au pouvoir ne changent pas xam nga Omar Bongo daf ko daan faral di def tax aussi xam naa ni président Macky Sall boo xoolee les pouvoirs France Afrique ni ñu daan doxalee moom dafa mel ni loolu daf ko commencé dal c'est-à-dire ñëw teg say logique mooy di Darwin di wax la sélection des espèces xool ñu la neex man new ma ñi nga xamante ne bii bokkuñu defuñu dara yaa ngi dégg léegi nag li amoon 2019 sélection boobu man gëm naa ni président bu ko bëggee reconduire s'il est candidat en 2024 il peut risquer gros parce que ci diggante bi man j'ai l'habitude de dire que ni sénégalais yi ñoo bokk jikko dañuy xëy jàppandoo la xëy bàyyeendoo la man loolu laa gëm te APR nekkul parti boo xamante ne bii dafay màgg léegi parti bu dul màgg nan la mën a amee une majorité sociologique pour de gagner élection parce que boo xoolee on parle d'alliance ak de majorité présidentielle te boo xoolee léegi nii la majorité présidentielle y a eu beaucoup de frustrés et que li la koy wan mooy ñaari élection yi fi jote jàll am na ñoo xamante ne bii amatuñu benn kenn gisatu leen presque man xam naa benn ministre boo xamante ne bëgguma ko tudd yàlla xam na ne bi ñu ko wàccee nit da ko woo invité ko plateau mu ne ko non liñ ma joxoon dañ koo nangu man du ma dem plateau wallahi lànk la def maanaam li Wàdd amoon ci wàllu politique am ay nit ñoo xam ne ay lieutenant ay capitaine ñoo xamante ne pare nañu pour joxe seen dund man gisuma ni président de la république am na loolu xam nga loolu lan moo koy waral mooy président amul générosité politique man loolu sama lecture la le président n'a pas cette générosité politique le génie politique du président de la république s'arrête à mettre son coude sur certains dossiers yoo xamante ne auquel il n'a jamais donné suite moom moo ko wax maa le génie politique du président de la république c'est d'aller par exemple au King Fahd Palace pour dire que ni lors de la rencontre de la concertation sur le pétrole léegi damaa bàyyi njuuj njaaj xam nga loolu ça dit long le génie politique du président de la république c'est d'aller à Mbodiène pour dire que OFNAC pour ñun la et que gisuñu dossiers yi nga xamante ne bii ña nekkoon foofu ay auditeurs prêter serment des agents assermentés def seeni rapport amul benn suite judiciaire yooyu bu yàggee day tax nit ñi citoyens yi les mandats fi ñu la tegoon dafay wàññeeku bu baax a baax parce que ñaari élection yi ñu génn nii ku defoo lecture ne le pouvoir est en chute libre non defoo analyse defuloo benn analyse encore une fois je sais que le président de la République non man majorité sociologique laa lay wax 2017 dañoo wàcc après ñu yéegaat 2019 Thierno bi ngay wax sànq ban dagguma bàyyi ma rek maagali majorité sociologique laa lay wax c'est-à-dire président de la République majorité sociologique bu koy permettre moo am par exemple mu gagner élection au premier tour man loolu gisatuma ko pourquoi mais xoolal assemblée nationale les forces neutralistes là-bas. ban pourcentage la 2017 ñaata lañu amoon. Macky 49% la am non bàyyi ma rek tu n'es pas le porte-parole de Benno Bokk Yaakaar. non ban porte-parole non on analyse rek dañuy waxtaan rek mal porte-parole. non oui ma bàyyi ma rek. non li nga kii laa la wax prémisse bi nga départ dafa faux laa la bëgg a wax Macky Sall mën na wàcc benn élection yéegaat dafa remonté. loolu bañ nga juum quoi tam. non Thierno. waaw Thierno. 2017 dañoo wàcc après dañoo yéegaat. ñaata ngeen amoon en 2017 ñan yéen waa Benno yow man maa Benno yéen waa Benno ñaata ngeen amoon vous avez combien les Sénégalais ce n'est pas 120 ou bien 125 nga ne ñaata lañ amoon fan waa léegi d'accord naa Benno laa léegi ñaata lañ amoon fan Assemblée nationale non 2017 élection opposition moo éclaté bi yoon ñu ànd rek déedéet non dama ne oui ma à l'agrégat vous aviez combien de députés ban
loolu en mode 2017 scrutin bi la mais mode scrutin bi moo ko non expliqué. waxuma loolu dama ne à l'agrégat vous aviez combien. fan. léegi ñaata ngeen am. mais 80 lañ 80 sur 120 la. non dama ne ñaata ngeen am. ban kan 2017. 2017. waaw. non mënu ma la jox exactement lii. 127 mais dama ne boobu mode scrutin bi la. 120 ou bien 125. waaw 120 la voilà sur ñaata Lu jógee fa 150. am ñaata. xam nga lu tax mode scrutin bi la. quel pourcentage moom voilà pourcentage bu am non solo. man à l'agrégat waa léegi passons. du agrégat pourcentage bi laa la wax. waaw damay bañ nga juum. d'accord léegi xoolal Thierno xam nga man li nga xamante ne bii moom laay regretter. mooy nous sommes toujours là à discuter des choses yoo xamante ne en 2012 nit ñi dañ ko doon xeex xam nga mooy lan mooy troisième candidature du am mooy du ñu nangu par exemple di choisir ñu la neex ñooy bokk kii wax na ko sànq Maître Tall wax na ko et cetera et cetera et cetera xam nga Khalifa Sall bu demee ba naan damay mortali yéene tournée bi noonu la ko fa seeni tudde kon cela veut dire que moom lu mu bëggoon xam ne loolu weesu la te man li ma gëm laa la wax mooy président de la République élection yu muy gagné premier tour Sénégal fii loolu dafa jeex loolu man c'est ça mon analyse léegi nag est-ce que l'histoire va me donner raison man loolu mooy li ma souhaite yaa ngi dégg concernant le dossier comment dirais-je encore OS. le dossier OS man yaakaar naa ne président bi ñu ko présenté dossier bi bu nekkoon dafa wax ñaar yi mais on va me dire que non on est en politique par exemple bu nekkoon dañu ko présenté dossier bi mu ne dossier wu viol ku ñu violé xam nga foo war a jëm foo war a dem tegaat ci suñu yoon nekku ci kon du ñu woon indi fii ñu indi nii yaa ngi dégg léegi nag ndax dina am condamnation wala ndax dina am par exemple non-lieu man li wóor te wóor mooy président de la République def troisième candidature écarté OS Sénégal nekk ci stabilité. waaw loolu moom dëgg la. loolu moom mënul nekk. loolu moom dëgg la. loolu Tivaouane mënu ko arrêté. Touba mënu ko arrêté. xawma ban identité remarquable ci Sénégal moo mën a arrêté loolu mënul nekk. loolu moom dëgg la. asamaan kii mu ko mën a arrêté ci réew mi loolu. loolu kenn mënu ko. loolu kan jàppal loolu. ñaanuñu ko moo yàlla. tax ma ne la nag schéma bi amoon 2019. parce que boobu le challenge principal de Macky Sall c'était Khalifa Sall. mais bokkul. Karim la. à la lumière des résultats de 2017. non non waaw PDS moo d'accord raw ñoom comme tu Khalifa. veux comme tu veux rek. voilà comme tu PDS veux. la Karim la. comme tu veux. voilà. yaa ngi dégg mais bii c'est pas la même chose bii en fait c'est la jeunesse. ba pare xam nga lan laay craindre bés boo xamante ne bii taxaw nañu parce que on va vers par exemple une révision par exemple des comment on appelle ça encore. liste électorale yi. nañu fexe ba inscription bu jotee. surtout pour les xale yi surtout les jeunes les primo votants. ñëpp xam nañ ban hymne la ñuy chantonné loolu ñëpp xam nañ ko c'est pas la peine de citer des noms. yaa ngi dégg nañu fexe ba xale yi ñu bind leen jox leen seeni carte. d'accord. yaa ngi dégg pour l'affaire Mame Mbaye Niang nag man yaakaar naa ne yaakaaruma ci condamnation quoi man franchement. non c'est trop facile sax. d'accord. yaakaaruma ça ci serait trop facile même. c'est flagrant kay. yow yaay tënk. waaw après ñu dem parce que waxtu bi xoj na. waaw tout à fait. après ñu dem si une image boo xam ne da nga koy projeté après ku nekk def commentaire ñu dem coup de gueule. d'accord léegi ci li may njëkk a àddoo sunu gan gi Mohamed Lamine Diagne dafa wax sànq ambition ak prétention. mais Siré waxuma. non damay analyser rek damay analyser non. mën naa la tudd même bokkul ak yow non xam naa sax. waaw. xam nga man yaay sama candidat. Absolument, tout à fait. D'abord, c'est la prétention qui fonde l'ambition. Parce que rien de grand ne se fait dans ce monde-là sans la passion. Première chose. Quand Emmanuel Macron, 39 ans, décide pour n'être candidat, il n'avait pas de l'ambition, il avait de la prétention. Quand en 2006, Barack Obama, noir,